أيس من الله عند جاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بالبدن الأسود كدري نفى لغير الله فندكار كل أذى لي جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu kilifa gu tedd gu màgg gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara ni mu ko daan defee nag ci waxtaan wi nga xam ne moom la jëmale ci mboolem murid yi xaasatan waaye wa ilal umma al islamiya amatan mu fas yéene yëkkati kàddoom yu tedd yu mag yi jëmalewaat ko ci bokki taalib yi nu fas yéene koo déglu incha allah mu ne dafa am ay kàddu rek yu mu fas yéene a tàmbale bu tàmbalee sëñ Bass eggale nee na mi ngi nuyu bokk yi yëpp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp fas yéene wane yéene ju rëy ji nga xam ne moom la ñu am ñu fas yéene ko wane ci bis bu tedd bii bi ñu dëgmal waaw lépp nag ci cant rek la jëm waaye nag cant yi moom mën nañ koo xeetale muy sant sunu borom moom mi nu boole ak sëriñ bi sant sëriñ bi it bala nu koo sant le dañ koy sant jëkk taxawaay bu rëy bi nga xam ne def na ko diggam ak boromam ngir màggal ko loolu ñi ngi ko ciy sant di ko sant itam ci liggéey bu rëy bi mu defal yonent bi di ko sant ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sant nag ci boppam di ko sant nag ci boppam te moom taxawaay boppam bi ci taxawaayu boppam bi kon cant yooyu yëpp buñ ko boolee dañ koy dugalaat ci sant la gi ñu koy santale boromam santale gi ñu koy santale boromam la ca jiitu mooy jàng alxuraan la ca jiitu mooy jàng alxuraan nañ ko daan santaane rek ku mën a jàng ñetti kaamil feeg magal gi ku mën a jàng ñetti kaamil feeg màggal gi nga jàng ko wala nga jàngalu ko waajale ko bis bi bàyyi xelit ci na ko borom santaane woon mooy waajal bernde yi nu ko waay mëne rek ci ganaar ba ci gineem gileem nu ko waay mëne rek ñu jublu ci santale ko delloo xol yi ci sunu borom xam naa xol sax warta jóg ci sunu borom waaye ñu yeesal rek góorgóorlu ci sellal xol yi rek sellal yéene yi dolli itte ji góorgóorlu bu baax nag ci jëf ju baax nag rek
jëf yu baax yi nag bari na nan ci def suñu kem kàttan sellal ko te yàlla rekk tax dugal ko ci sant léegi. dugal ko ci sant léegi waxuma sax taalibe yi muy yoon wi waaye jullit yépp ko bokk. Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm. ne waxoon naa ne Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm. jàmm jooju nag nan koy séentu waxtu wu ne. waaye nag nañu fekk ñu nekk ci liñ war a ne. buñ ko defee rek buñ ko defee loolu jàmm rek mooy xew. du tee nag ñuy ñaan jàmm ndax jàmm ñëpp ko war a bokk mooy tax jàmm am réew mi daa fekk ay pàgguteef am fi. pàgguteef yi nag mooy diine ji fi nekk pàgguteef yi mooy diine ji fi nekk li ci des lépp sunu xel mën na ci dal. noo ngi sant ñëpp di ñaan rek tawfeex rek gën noo gàttandu ne ndax tawfeex ji moom am na. kon nag sant ak ñaan rek moo ci des noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ sama bopp di soññ ñëpp. mbokk yi dafa am sëñ bi loo xam ne rek moom la doon feddliwaat ci mbirum njàngam alxuraan mi mu aju ci ñetti kaamil yi mu waxoon daf ne képp koo xam ne mën nga ñetti kaamil yi nga def ko boo ko mënee boo ko mënut it nga def lu ko bu fekkee itam mënoo ko itam nga jàng loo man ci xasaayid yi fii ak bis ba rek lu ci waay man rek nga def ko noo ko mënee noonu rek mooy li nga xam ne bëggoon na ko fàttali. li ma ci dolleer rek moo di ci jamono yi dañoo dégg ñenn ci sëti kilifa yi ñuy wax ay wax joo xam ne wax ju rëy la joo xam ne tooñ gu rëy la rawatina nag tooñ sëriñ bi am na ci wax yoo xam ne tooñ sëriñ bi la door a ñëw nag door a tooñ mbooloo mépp waaw loolu am na kon nag dama ku déggati wax yu demee noonu nga xam ne kooku moom moo wax lu mu xamut te kenn sant ko waaw kon nag na ñëpp xam ne muy kooka ki ko daan wax jooju ko doon wax ak keneen ku mën a doonate ku ko déggati rek na xam ne sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam boolewul ak dara yonent bi te màggal gëm màggal boromam ni kenn weesu ko jaamu boromam kenn weesu ko topp ndigalal boromam ci yonent bi kenn weesu ko waaw bëgg yonent bi ak liggéeyal gëm ko liggéeyal
kenn mënu ko weesu. kon nag loolu nag ñëpp xam ne sëñ bi foofu la nekk loolu sax lañ ci mën a xam waaye nag loolu moom xam-xam la boo xam ne. mën nañ ko wax fu ne. waaw kon nag ne ko ñëpp déggee noonu. képp ku déggati nit kuy wax loo xam ne la muy wax xamu ko. te tooñ sëriñ bi la tooñ yoon wi la. na xam ne kooku. na ko woon gannaaw. te xam ne mi ngi ci ngëlëmtu mi ngi ci réer gu rëy. waaw. kon sëñ Bachirou. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi alladi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. wassalatu wassalamu ala alhadi alamin. sayidina wa mawlana muhammadin makin. wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ci ndigalul sëriñ bi tañ lottu lool ci jéem a yëkkati kàddu yi muy jox ndigal ngir ñu jottali ko bokk jullit yëpp ak bokk taalibi yëpp. ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba somb yi nekk ci kanamam lépp sotti ci loxoom ba mu ubbi ko ba tàmbaliwaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. ndax wal wajhu maahil ghumami ji Sëriñ Tuubaa waxoon Rasulullah suñ borom def na ko jëmam ji kon na ko jàkk rek tàggoog njàqare kon yàlla na fi yàgg te wér. bihi ta'azza diinullahi murtafi'an suñ borom def na ko lu mu fi gën a yàgg rek diine ji gën a yëkkati ko waaye lu mu fi gën a yàgg rek yoonu Sëriñ Tuubaa bi gën a yëkkati ko. kon kàddu yi li ci jiitu rek mooy nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa ak ñi nga xam ne seen maam yi ñëpp ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa mu yëkkati kàddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm di ko jëme ci ñoom ci seen taxawaay ci moom. ndax wax na ni kat naka jekk santoon na leen gërëmoon na leen waaye nag yokku na bu baax rawatina ci ndigalam lu mujj di ñëpp niñ ko jële ak niñ ko yëgee kawe na sax njortam kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa fayal leen boppam. di nuyu itam ñi mu bokkal réew mi yëpp rawatina ñi mu bokkal lislaam ji rawatina mboolem këri diine yi. di nuyu ñeen kilifay diine ya nekk ca boppu njaboot ga kenn ku ci ne mi ngi jokk bokku lislaam gi ci yow di jokk bokku diine gi ci yow. di nuyu nag bokk taalibe murid yi ci nii mu ko waxee ci kàddoom rek mooy santale Sëriñ Tuubaa boroom ci bis bii nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boroom dellu siwaat àndaale lii mu àndaale te ba mu agsee mu wax ne lii aw sili lesi uridu wan faxi biyal wara iya muxniyan an mit faxi mooy xéewal yi nga xam ne moo tasaaroo tey yàlla def ba nga xamee ne liggéey bi mat na suñu borom fayewaat ko tàmbaliwaat pay gi ci bis bi sëriñ bi digle ko ni ko sëñ bi waxe ci kàddoom ni mu ko diglee ne na ko ci ñëpp santale yàlla wax ne nañ ko gàttandoo kaamil yi wax na ko ñetti kaamil yi kon ñëpp dégg nañ ko mu ne bu bis baa nag li ci borom digle woon wax ne tàmbalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waay mën na ko def te xam ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum tañ xam ne kon bis bi bisu sant la yàlla suñ bi dafa wax ne bis bi noo ko ci ñëpp sant la yàlla te sant yàlla dafa bokk ci maqaamaatul yaqiin yi te suñu borom xam na ne lu jafe la moo tax mu ne wala tajidu aktharahum shakirin waxit ne wa qalilun min ibadiya shakur waaye ni mu ko waxee ni la waxee ne la in sakartum la azidannakum loolu mooy cant ci sa làmmiñ cant ci sa xol nag mooy wa ma bikum min ni'matin fa min allah cantu cër yi nag mooy i'malu ala daawuda shukran kon yooyu yëpp nag mu maasa day ci bis bi kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp ren jii nag mi ngi war a tolloog àllarba fukki fan ak ñett ci weeru août dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi nga xam ne
ne ko Sëriñ Tuubaa waxe ci lu bari ci ay mbindam wa fii kulli shahrin saydu reb fii wa fii safar weer wu ne bi pay gi tàmbalee rawatina ci safar dañ koy ful ay yoon muy doole ko ba àddina ba àjjana kon moom la Sëriñ Tuubaa tuddee safarul jamili di ko tuddee safarul xaraaji sëriñ bi nag nee na kon yéeni gi ko Sëriñ Tuubaa yéeni ñëpp borom moo tax mi ngi koy soññ ñëpp ñu àgg ca jàmm te day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañ ci sàkku waaye ñu itam ñu day cee ngërëmu moom mii nga xam ne moom lañ ci liggéeyal ci barkeb Sëriñ Tuubaa li ci des nag mooy tënk tuuti rek ci ndigal lu rëy li nga xam ne sëriñ bi woote na ko àdduna sépp dégg ko muy bichaara bu rëy jëm ci liggéeyu jumaa ji te ni mu ko waxee woon ci kàddoom ñëpp dégg nañ ko muy lu xóot loo xam ne li sëriñ bi wax sudurul ahraari xuburul asrar fa lañ ca mën a yam waaye liñ ciy wax rek mooy ba mu ko yëkkatee xol yëpp maase ci nongu ko xol yëpp maase ci yàkkamti woon ko waaye xol yëpp maase woon ci xiif ko tàmbali cee wane yitte ju kawe waaye sëriñ bi wax ne ndax 1926 ci la ko Sëriñ Tuubaa woote woon kon téeméer at la sëriñ bi tàmbaliwaat liggéey bi ci weeru rakki gàmmu nag ci la ma sëriñ bi woowoon woo juróom benn jëruñ yoo xam ne ñëpp ku ci ne mën na sëkk jëruñ ci xam-xamam ak léppam mu boole ma ak ñoom ne nañ ko taxawu liggéey bi te fuñ ci toll rek ñu ñëw ba ci moom luñ ci xalaat ñu ñëw ba ci moom lu mu ci wéyal ñu wéyal ko lu mu ne nañ ko dindi ñu dindi ko booba rek lañ tàmbali nag di dox jëm ci liggéey bi sëriñ bi nag la mu waxoon foofa rek la ñuy tàmbali waat daa waxoon ne li ko war a defar lépp bu fekkonte ne benn milliard képp fi nekk te ne téeméeri milliard koy defar it nañ ko tàmbalee rek fuñ toll rek lu accès ñu def ko ci ne ci liggéey bi ndax du ñu wàcc mukk ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle kon lu ci waay defar sa bopp nga koy defal fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca liñ njëkk a def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel loolu nag faaw dafa laaj saytu laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nuñ ko war a defaraate bureau ba ci njëkk bureau d'étude bu ñuy wax SEOMAT moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi liggéey bi mu njëkk a def nag mooy xool yaxub tabax bi xool fondation yi xool soroor yi ba jumaa jëpp jeex am na ci loo xam ne ay machines radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yu ne ci suuf tabax bi alhamdulilahi rabbil alamin nag na sëriñ bi waxoon rek banaa liyal baax yi bina an baaxiya bi xayri hadmin léegi jënaa ne raqiya feeñ na ca ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko alhamdulilah bi xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooroor yi dara sikku ci mais nam meloon rek nee la mel loolu di xar baaxee sëriñ bi lañ ci gis rek ci lu ñu war a defaraat mooy li jëm ci dal bi biñ ko waxee ba noppi nag ba xool ko ba wax niñ ko war a defaraatee beneen bureau d'étude bi nga xam ne moo ci war a toppaat mu tudd Seven booba moo ñëwaat di xool li nga xam ne SEOMAT wax na ko xool ba xam ndax tabax bi fi mu biju attan na lim yoroon dit moom itam mu xool la mu war a xool lépp ci diiru lu yàgg ay weer ba saytu ko ba noppi moom itam lam ca gisaat da weesuut mooy la koy waxoon fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax SCAT international mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne la mu wax xool ba xam ndax dëppoo naag loolu am déet looloo waral weer yëpp ci loolu lañ nekkoon
ba loolu àggee nag ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali. architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi jiit na Tabaski gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat bañ dikkee itam sëñ bi xoolal na boppam lépp kàddu yam waxit mooy li jiitu daal ci li ñu war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi bu loolu demee ba jeex nag yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne moom la fi Sëñ Sidi Moxtaar defoon yokkoo ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne lu jógee 3 junni nit danañ ci mën a julliwaat ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg danañ ko ñu seq liggéey bi danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko. yàlla def na nag démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee lépp ma nga ca kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp mooy saytu plan yi génne détails yi loolu dana jëlub diir faaw mu jël weer ak genn wàll ci li architecte yi wax ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubbe yeeg lu ci ne faaw ñu xool ko bu loolu jeexee ba noppi nag bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé moom itam day jëlub diir bu noppee ci loolu nag ñu def li ñuy wax cahier de charge wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg su fekkee ne architecte bi ak ñee noppi ñu door def appel d'offre bi ñu ko defee entreprise boo koy gagné door ko gagné ba war def installation de chantier bi ñu ko xoolee lépp nag ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey bu soñoon nee na sax ñu tàmbali ko suba waaye faaw mu tege ci yoon ñoom ba ñu waxtaanee ci seen biir nag ñu xool ne fii juróomi weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi kon loolu na ko bokk teel yooyu yëpp xam kon ñu xam ne fii juróomi weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor ba nga xam ne du nekk di xaaraat dara ndax ni mu mel danañ ko génne ñëpp gis ko waaye nag liggéey bu ci ne dafa amul yoon ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay itti di sol moo tax jumaa ji wér nii sëñ bi nag def ci biir defaraat gi dajalewaat na plan yu jumaa ji yëpp yañ ci amutoon sax cabine yooyu mooy wax defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn plan léegi loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér ba li mu yéene murid yi yéene ko lislaam ji yëpp ndax moom fii mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa ñëpp la jaboote mboolem ko di julli rek jaboote na te ñëpp xam nañ ko kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombee mu sotti bañ jëbbal ko ba teg ko ci loxoom ba mu somba di yeneen ci barkeb Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يسمن الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بهجبة الأسود كدري نفى لغير الله في الدكار كل أذى لي جره مكار علمني الرحمن في السفينة